اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الهم يا مجيب دعوة مضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمني فارحمني برحمة تعني بها من رحمة من سواك ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أق قدره أق قدره أق قدره أق قدره أق قدره أق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام النم وسلام النم وسلام النم وسلام النم وسلام النم وسلام القول وسلام القول وسلام يكو وسلام يكو وسلام دفر وسلام دفر وسلام دفر إلى المسلمين والحمد لله رب العالمين صل على محمد mbokki jullit yi fii ñu taxaw tey fii lañ ko doon defe mu jig ñu lool ñu àndoon ak ay nit defe nu ngor gi moom la ñu am ñu ànd ak ñoom ci secret Cheikhou Tidiane di ko def fii ñu gañe wor ñu Baye Djibi Pouye wax de ñu gañe wor ñu sunu doom dem ba ci daara ja daara Seydi Aboubacar Seck ca Jobaas fekk ñu fa jël sinu pour ñu àndaat liggéey bokk boo defar Tivaouane Peulh muy IFA ka mi ñun nag IFA mën nañ koo bëgg te yàlla tax waaye mën nañ koo bëgg ngir Hadji Abdou Aziz Sy Al Amine parce que sopp gi mu sopp Hadji Abdou Aziz Al Amine mën naa tax ñun ñu sopp ko waaye bëgg gi mu bëgg Cheikhouna Tidiane yi mën naa tax ñu jaayanteeg moom ba jàppale ko ci secret ak baatin ak lépp di wax ni nag yéen waa Tivaouane Peulh yéen ñëpp xippi leen seen i bët ngeen xool IFA ni ngeen ko war a xoole jàppale ko ni ngeen ko war a jàppale xam ni doomu Tivaouane Peulh la te wallahi buute naag ñi fi nekkoon mani IFA mii ki mu àndal ku mu àndal lu la neex laajal IFA ki mu àndal ku ànd ak moom lu la neex laajal loo soxla lu mu laajal IFA inshallah yàlla da leen siy jàppale xam nañu xam naa te nun dinañu ko jëral bëreeg lépp nag IFA ngir yow di wax ni IFA Tivaouane Peulh ngi nii courant doyul ndox amul yoon amul ma ne jigéen ñi liggéeyuñu fajar la ñuy jóg agressé yaa ngi leen di agressé taluñu dara ñu bëgg nga dimbali leen gis nga nit su ñàkkee pexe day siif waaye bu jàppee ci dara du siif mukk IFA kon nga góorgóor ngeen góorgóorlu ci loolu yaa honorable nii ngeen àndal yàlla ci yàlla def jàmm di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di wax ni nit booy jàppale jàmbur sa doom moo tëggul kon nag yéen jàppale ni seeni doom yéen waa Tivaouane Peulh ñoo dëgg kon jàppale leen te yàlla tax u fagole séeréer mais simna nun fop u koor fo u tew u maak fo u njaay Oh
barke borom Touba mani jawli mën naa bari waaye ku la doon fanaanu ci réew mi amoo morom la wax Omar man gaana gaa ngi ni jóg mani asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital suñu nuyoo bi suñu xarit Ifa Ka mi nga xam ni tey moom moo woote bis bi di suñu xarit di suñu frère di nuyu aussi ñi nga xam ni tey ñoom ñoo nekk ci président bi yëpp duñu lim ndax suñu limee juum yaakaar naa ni kaddu yi dina gaaw dina tënku te dina leer ndax li ñu fi dajale tey man Oumar Diop may le coordonnateur du parti PRP de Déthié Fall tey le président Déthié Fall ñëw ànd ak ki nga xam ni mooy le président Ousmane Sonko pour battre campagne ci élection législative yi bi ci njëkk nag li tax ñu war a voter la liste Pastef au niveau de la commune de Tivaouane Peulh ñàgg bi ci njëkk mooy dafa am lu am te musuta am yàgg nañ ci politique bi yàgg nañ ci terrain bi au niveau du département de Rufisque musuñoo considérer zone yi nga xam ne ñoom lañ doon woowee les 4C ci parti politique yi nga xam ne ñoo fi mës a jaar ñëpp jiite Sénégal muy ñetti parti yi ñetti parti yi nga xam ne mës nañ fee jaar jiite Sénégal mooy bi fi jógee PDS bi fi nekkoon ak PS mi fi nekkoon ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne élection mës naa am wala loo xam ne ay jël ay nit di leen fal ci ay ndombal tànk yi nga xam ne dinañ mën a représenter seenu askan ñu jiital fa doomu Tivaouane Peulh lu mës a am au niveau de la ville de Rufisque lay yam tey avec ce nouveau régime le président Ousmane Sonko ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye ñu jël doomu Tivaouane Peulh investir ko tête de liste départementale au niveau du département de Rufisque pour les élections du 17 novembre inchallah loolu rek dafa war a doy sëkk loolu rek thème de campagne la pour que ici au niveau de la commune de Tivaouane Peulh Niaga le parti Pastef l'emporte à 90%. beneen bi ci topp mooy Sénégal dafa jugee ci ay weer yu néew ci ginnaaw Sénégal dafa nekkoon ci ay gudd yu bës setagul woon deret bari woon fi lool nit ñi doon ñàkk te duñu fayee coono bari woon fi lool kenn mënatul woon xëy liggéey ndax am lu fi nekkoon gangrène na woon suñu société nekkoon fi ay ati at ñu waroon koo xeex pour loolu jóge fi yàlla nag dimbali nañu am na loo xam ne nag yàllaa ko mën ci askan waaye am na loo xam ne askan ñoo ko mënal seen bopp yàlla li mu mënaloon ci askan mooy ki fi nekkoon askanu Sénégal 8 ñun ñu jug góorgóor la yàlla jàppale ñu jëlee fi ko fi indi fi ki nga xam ne moo gën ci askanu Sénégal waaye ki fi nekk pour ñu teg ko fi mu mën a continuer liggéeyam loolu nag dafa jar au soir du 17 novembre ñu ne vive le parti Pastef am nañ 150 députés au niveau de l'Assemblée nationale te loolu nag commune bu Tivaouane Peulh ñàgg waru cee des ginnaaw mbokk yi bu ñu fàttee ni ay weer ci ginnaaw tuuti bukki yi fi nekkoon sonal ñu guddi sonal ñu bëccëg kenn mënatul génn dem kenn mënatul jël sa téléphone woote sa njaboot nekk ci fitna nit ñi seeni doom ñu jàpp tëj bukki yooyu ba tey ñi ngi fi mais dañoo sor ay deru lëg bëgg a baaxlu loolu nag bu ñu fi kër nangu Sénégal fi mu nekkoon démb ak barki démb bu ñu nangooti suñu tànk di fa dellu ñi fi nekkoon yàgg a tardeel Sénégal waratuñ leen may benn élection boo xam ne dinañu jug déplacé wu pour dem yóbbul leen benn carte le Sénégal a besoin du changement alors avec ce projet Sénégal 2050 on a foi que le Sénégal ira loin on a foi que cette jeunesse là qui s'est battue des jours et des jours successivement ces jeunes là qu'on a tués ces jeunes là qu'on a emprisonnés avec ce projet là mën nañoo gëm ni Sénégal dina am beneen xar kanam bu weesu xar kanam bi nga xam ne amoon na ko ci at yu ñu wees wasalaamaaleykum wa salaamaaleykum Tivaouane Peulh ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di tàmbalee ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy le président Ifa Ka bi nga xam ne moo waral mobilisation bu exceptionnelle bi boo gisee ñu improviser jox ñu kàddu
mooy nit ñi mënuñu continuer di toog jëmale minuit wala 1 heure du matin te li ñu fi dajale mooy Sénégal li ñu fi dajale mooy Tivaouane Peulh du benn nit moo ñu fi dajale du ñaari nit moo ñu fi dajale li ñu fi dajale mooy dañoo jàpp ne war nañoo daje waxtaan ngir intérêt Sénégal ngir intérêt commune Tivaouane Peulh Niaga kon IFA cant gi nga xam ne moom lañ lay sant man ak Gaston Dieng ak Léna ak Ousmane Sock ak ñi bokk Pastef les patriotes yëpp am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax ñun ñëpp ay politique j'ai vu Amina ku ne xam na ne dajale lii dafa laaj ay koppar laaj doole laaj connaissance waaye laaj bu nit ñi fëggee sa buntu nga tijji leen kon IFRA jërëjëf bu loolu weesoo ñu leen di wax ne ñi ngi nekk ci commune boo xam ne muy commune Tivaouane Peulh Niaga am plus de 100 000 habitants bi mu amee plus de 100 000 habitants ci diggante Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab cité yi fi nekk ak yeneen village yu fi nekk amul benn dëkk boo xam ne gis nañ fa centre de santé ay poste de santé moo fi am te poste de santé ya sax ña fa nekk te jiite ko ñoo ay jàmbaar waaye la yàlla xam doy na te yoon daat ne bépp dëkk boo xam ne 60 000 personnes dañ fay yeewoo war na am centre de santé ñun daanaka ñu ngi ci 60 000 multiplié par 2 te ba léegi amuñu poste de santé bu baax loolu nag li muy tekki mooy que ñu wax ko que ñu bañ koo wax ñoom Ousmane ñi ngi xeex pour ñu am benn lycée alors que dépassé nañ benn lycée war nañoo nekk ci ñetti lycée ndax 100 000 habitants benn lycée doyatu leen li ma bëgg a wax mooy dañoo tardé ñun dañu dellu ginnaaw ñun commune Tivaouane Peulh Niaga par rapport ak yeneen dëkk yi dellu ginnaaw googu nag ku ci nekk ci ñun dañ ci am responsabilité war a dox ngir mu lijjanti ko li koy lijjanti mooy am na régime bu ñëw ki ko jiite di le président son excellence le président Bassirou Diomaye Faye di ndaw kam ca toftal di le président Ousmane Sonko di phénomène bi di ki jaaxal opposition bi di bàyyu gaa yi di jëwriñu gaa yi mooy ki nga xam ne mooy am ci politique lu kenn mësul am mooy kaa leen cotiser ngir ma campagne kooku nag moo ñëw daal di xaddi kaaba gi ne solution yooyu laa bëgg ñu tàmbali ko ci commune Tivaouane Peulh Niaga tàmbali ko ci département de Rufisque nan la ko tàmbalee ni mu ko tàmbalee mooy jël kenn ci doomu commune Tivaouane Peulh Niaga muy le candidat di l'honorable député Youngar Dione ne ko yow la ñuy jiital Amina ngi nii xam ne li may wax bu njëkk ñun ñi bokk Tivaouane Peulh ñun ñi bokk Jaxaay ñun ñi bokk Bambilor ñun ñi bokk Sangalkam boole wuñ ñu woon ci département de Rufisque kon le président Ousmane Sonko en une fraction de seconde mu réglé ko jël suñu doom jël le coordinateur de Pastef Tivaouane Peulh jiital ko mu nekk la tête de liste départementale de la coalition au niveau du département de Rufisque loolu li muy tekki mooy c'est Tivaouane Peulh qui est tête de liste c'est Tivaouane Peulh qui est tête de liste c'est le département qui est tête de liste mais ñun ñi nga xam ne ñooy yeewoo fii ñoo nekk tête de liste ñun ñi nga xam ne ñooy yeewoo ndoog le candidat Youngar Dione kon li muy tekki mooy bu daan gagné à 60% dañu war a gagné à 100% élection yi di ñëw fii di commune Tivaouane Peulh Niaga te sama xel dal na ndax ñi ñu doon ruube di ñu sonal gis naa ci ñenn ñoo xam ne ñi ngi ci kaw fii toog kon loolu day dalal xel am na ñeneen ñoo xam ne tooguñu waaye le fait que baaturuñ campagne le fait que caravanuñ loolu am na leneen lu ñuy jëriñ te ñun xam nañ ko ndax bu ñu amoon adversaire dina métti waaye wax dëgg fa yàlla adversaire amu fi kon li fi am mooy na ku nekk wax ak waa këram ñu ne leen Sénégal bu bees moo am Sénégal rupture moo am président bu bees moo am premier ministre bu bees moo am yor résultat yi di ko tiim bu bis ba damaa bëgg buñ tiimee résultat yi di xool ñu ne leen Tivaouane Peulh gee manqué ndox Tivaouane Peulh gee manqué lycée Tivaouane Peulh gee amul dara Tivaouane Peulh gee Macky Sall fàtte ci fukki at ak ñaar Tivaouane Peulh gee Macky Sall mosu fa investir kenn mosu fa def kenn ministre mosu fa def kenn conseil économique social Tivaouane Peulh googu nga gagné à 100% kon nag la ca des mooy mu gestuñu la ca des mooy mu taxawuñu ndax wax ji duñ nekk ba élection passée ñuy takk ay brassard rouge wax weesu na foofu ab dëkk fi muy waxee mooy ci ay urne fi muy waxee mooy ci ay isoloir fi muy waxee mooy ci ay élection c'est le moment de s'exprimer c'est le moment de dire que nous n'avons rien c'est le moment de dire au président Diomaye Faye que nous accompagnons sa politique nous accompagnons sa politique nous accompagnons sa vision nous sommes pour le référentiel 2050 li may wax mooy bu ma waxee nag président IFA war na maa mën a wax élection yi passé fukk ak benn lañu woon 11 lañu woon 11 10 yëpp man rek maa ci téye sama drapeau ba fekk alternance ànd ak le président Diomaye Faye
yaakaar naa proposition yi bu ñu ma masaan di woo pour proposer ma ay millions wala yenn saa yi sax millions yu bëri lool damay ànd ak Gaston pour mu fekkee yenn saa yi mu ne ma sawaay nii ma ne ko jëluñu dañuy maintenir suñ bopp ci opposition ba keroog ñu jot nañ nguur li ci des mooy dëkk bi nga xam ne moom lañ bëgg mu développé dëkk bi nga xam ne moom lañ bëgg mu dem mooy commune Tivaouane Peulh Niaga dëkk boobu ngir yàlla lillahi wa rasul bu kenn ne IFA moo jiite bu kenn ne Gaston moo jiite bu kenn ne Léna moo jiite suñu ndox mii lañ bëgg a saafara suñu xale yi di dox ay kilomètres pour jàng lañ bëgg a saafara suñu dëkk bii dellu ginnaaw lañ bëgg a saafara li koy saafara mooy lan ay carte la yu ñu jël bu bis baa ñu ñëw fii ci centre de vote bu Tivaouane Peulh 20 bureaux de vote yëpp ñu gagné ko waxuma gagné nañ ko gagné ci présidentielle waaye gagné ko nu ko kenn musul gagné la ca des nag ñun ñoo koy porté ñun ñooy dem ci leader yi ñun ñooy dem ci kilifa yi ñun ñooy dem ca ñañ war a dem wax ak ñoom ne Tivaouane Peulh bu mu ñu gën a gore votel nañu def na li mu war a def la ca topp mooy la mu soxla ci jumtukaay la mu nekk ci jafe-jafe ñu génn ko ci asalaamaaleykum wa rahmatullah bëggoon naa sànni xeer le maire mais Amina moo ma sotti ndox mu sedd ci toog gi mu toog waaye bu Amina tooguloon moom it dinaa ko sànni xeer kon dañuy bàyyi ko tey na rek di jéggalu ñëpp lu ci jub yàlla la lu ci dëgg matati doomu aadama asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah aleykum waa Tivaouane Peulh du ngeen ma fay asalaamualeykum Tivaouane Peulh toujours bruyant Tivaouane Peulh toujours rayonnant Tivaouane Peulh toujours yëngatu Tivaouane Peulh toujours ca kaw Tivaouane Peulh toujours ca kanam maa ngi am kontaan ak mbégte lool taxawati fii biir Tivaouane Peulh di fi jël kàddu président IFA wax ji du gudd ndax jotaay bi guddi na honorable député pratiquement mën naa ne sonn na ndax ñu ngi dem vers la fin de la campagne électorale li may wax du dara ci ñaari point kese laay wax benn bi mooy yàlla dafa dogal comme li Gaston wax léegi dañoo fàtte suñu cër fàtte suñu jëmm fàtte coloration politique ñëw jël les listes yi nga xam ne ñoom lañu investir ci département de Rufisque teg ko xool ko càmbar ko Babacar mënoon na jàppale candidat bu APR Babacar mënoon na jàppale candidat bu PUR waaye dañoo jël intérêt commune Tivaouane Peulh Niaga teg ko ci sunu kanam ñu gis ne bu fekkee ci wàllu ndaw Issa Dione mi moo gën a nekk ndaw bu fekkee ci wàllu profil Issa Dione mi moo gën a baax profil bu fekkee ci wàllu taxawaay ëllëg ak yaakaar Issa Dione bi moom moo gën a dégager profil moo gën a dégager yaakaar kon dañuy taxaw jël suñu responsabilité en main taxaw te Issa Dione mi mooy ñun suñu candidat ci élection législative yi yëpp. président Cissé wax nga fi léegi lu am solo mooy laal problème yi nga xam ne moom mooy gangréner la commune de Tivaouane Peulh Niaga man dama wax ci côté éducation dama wax ci santé dama wax ci aménagement du territoire xam ngeen ci ban point laay wax damay laal ci problème bi nga xam ne moom mooy le littoral mooy le problème foncier au niveau de Tivaouane Peulh gis ngeen dëkk bii ñu taxaw tey muy Tivaouane Peulh ordre du jour bu nekk mën na taxaw mais dama jàpp ne le problème foncier mooy le problème le plus crucial ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga ñi fi dëkk mën nañ ko seede il y a de cela peut-être 1 an wala 2 ans ci lañ fi réaménager benn projet bu 40 hectares amul benn jeune bu dëkk biir commune Tivaouane Peulh Niaga buñ fi prévoir pour benn 1 mètre carré y a pas député honorable dama bëgg nga déglu ma bu baax il y a de cela 5 ans les sinistrés Omar Diop mii mën na ma seede ay góorgóorlu yu dajale seen déem seen daqaar jënd seen ay kër waa des ko si jëw maasale ko pour lan parce que VDN bi moo war a prolongement depuis boobu ak léegi ñu ngi wut solution mënuñu am solution boo demee ñàkk il y a de cela 10 ans ñu ngi teg seen projet d'extension des jeunes du village de Niaga et de Niaga Peulh projet bi jàll na mais mu am beneen menace
boo xam ne dafa ñëw war ko sàkkal pexe muy le projet de Orascom nga avancé tuuti dem ci sunu toolu papa yi baykat yi nekk ñàkk prolongement VDN bi ñëw empiété ci seen ay tool te kenn ci ñoom waxaguñ ko lu leer boo jéggee tuuti muy bënnoo ba Kër Maram Mbeng Déni Géej Noor ñàkk bël problème mu pôle urbain taxaw ba léegi xamagul benn solution boo xam ne mooy pointé à l'horizon honorable député yow mii ñu ngi am yaakaar ci yow li ñu gëm day te muy sunu yaqin mooy campagne bii ñuy def formalité la campagne bii ñuy def formalité la mais li wér te wóor mooy commune Hann Bel-Niack incha allah le département de Rufisque dañ koy gagné ak pension li ñuy wax kay mooy nan lañ lay accompagner nan lañ lay taxawoo ba ëllëg boo gagné ñu war a nekk si la wet mooy problème yii ñu énuméré mu tàmbalee ci APIX Yeumbeul Déni Géej Noor Kër Maram Mbeng ñu mën ko teg sur table te yaakaar nañ la ci yow. bu ñu weesoo foofu dañuy sant di gërëm sunu kilifa yi nga xam ne fekk nañ fi ak ki nga xam ne ñoom la ñu àndal ma ciy mën a tudd sama frère Babacar Touré dëkk ba Niakoulrab di un grand responsable politique di sant di gërëm Fallou Diakhoumpa dëkk fii ci biir commune ci biir Tivaouane Peulh di ci sant di ci gërëm sunu xarit sunu copain Ndama Ndiaye waaye nag di sant di gërëm sama sœur sama jigéen nu mu teetee Amina Dramé di nga xam ne gaynde fàkk tëdd la ñayu xare la donc loolu rek la ñu amoon lu ñuy wax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di def ne honorable mission bi de incha allah yaatu na rëy na am nañ ci yaakaar incha allah rabbi que dañ ko def tey ci suba dañoo jàppoon ne dañuy def caravane communale ñun sunu mouvement politique bi ñu teg namoon ko ànd ak yow mënoon ci jokkoo ak le chargé des communications muy soog moo xamante ne effectivement caravane boobu dañ ko mujj fomm en lieu place ñu teg meeting bi ak meeting bi am bënnoo ko donc tey jii ci suba loolu lañ jël transformé ko ci li ngeen koy tuddee mooy doxantu sillonné les rues des villages de Niack def fa waxtaan yu am solo xamal leen ne honorable député mënul teew fépp mënul nekk fépp son calendrier est chargé def nañ ko tey suba ginnaaw suba ba fekk samedi foo nekkul danañ fa nekk danañ fa dugal suñuy moyens danañ fa def suñu jëm danañ fa teg suñu ay moyens suñu jëmm yii campagne la ba fi nga mënul yàgg ñu mën fay donc ñu fa tur kenn sa tur lañ fay wax sa jëmm lañ fa yóbbu au soir du 17 incha allah rabbi yàlla may ñu victoire nekk la tànk incha allah rabbi. asalaamaaleykum askan bi maa ngi nuyu ku ci nekk si turam ak santam di sant bu baax a baax a baax. taxaw ci terrain football bi ndax du ñu def lu dul sant lii nga xam ne nii IFA def na ko am courage am détermination am gëm-gëm moo waral IFA def lii ndax ku ne bëgg nga ko waaye mënoo koo am waaye bu ma jógee foofu damay nuyu ñi nga xam ne nii mooy l'honorable Issa Dione kii nga xam ni mooy suñu Ousmane Sonko mooy suñu Diomaye mooy député bu ñu war a àndal dem assemblée nationale ci jooyeen ci problème yi nga xam ne ñoo jàll maa ngi nuyu sama grand Omar Ma di nuyu Léna Gueye di nuyu Ibrahima Sori Sila Cissé la maire mii dañoo ànd dem ñu dig ñu xaas bu bari barke Cheikhou Tidiane bu ma Gaston du ñu dem dañuy toog ay ndaw lañu yàgg dina ñëw di wax ne nag am nañu gan goo xam ne foog ñu wax ci moom muy président Babacar Seck bi nga xam ne depuis 5 mois ñi ngi ànd di liggéey waroon dem ci présidente Aïda Mbodj war a def ay activité mu nekk si ay caravane nekk si ay tournée moo tax ñëwuñu waaye ku xool Babacar Seck xam ne ñëw na bu yàgg maa ngi nuyu Amina Dramé sama jigéen sama doom nday Gold Crazy di nuyu nag sama xarit sama grand sama papa muy Pape Sène di wax ni ñun waa Tivaouane Peulh dafa jot ñu xam lan la ñu doon ndax ñu xam lan la ñuy am suba jot nañu ànd ak Pastef ndax lan moo ñu andil Issa Dione mii nee naa leen moo ñu andil doomu dëkk bii nga xam ne fii dëkk soriwul moo ñu andil kii nga xam ne ndoxu teen lay naan moo ñu andil kii nga xam ne bu feebaree day daw ba sonn amul fu mu fajoo moo ñu andil nit def ko mu dëkk Tivaouane Peulh nekk ci lang ci Rufisque Tivaouane Peulh nga xam ne moo mujj si Rufisque
jël nit ne ko yow laa jiite département de Rufisque bi nga xam ne nii depuis Mathusalem mi ngi existé kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di wax ni bis ba nañu teel a ñëw Ousmane Sock kontaan naa Abdoul Aziz Touré Mandi Modi kontaan naa ci yéen yàlla na yàlla defal jàmm wasalaam kontaan naa si ñëpp ok. mi nga bëgg Sénégal Ousmane ak Ousmane alalu sénégalais yi dina delluwaat ci doomu sénégalais loolu muy daal dem si réew noonu yaa ngi teg pexe bëgg ñu tàggale Ousmane Sénégal yàgg na ñàkk ñun loolu duñu ko nangoo ñun duñu ko nangoo ñun duñu ko nangoo de ñàkk Ousmane Sonko Ousmane Sonko Ousmane Sonko Ousmane Sonko yoo lele boo koy songu di sanku yoo lele bu jëlee réew mi ñu tekki yoo lele boo koy songu di sanku yoo lele bu jëlee réew mi ñu tekki liggéeyam pour le domaine des daal ku nekk ci turam ak santam ñu ngi sant yàlla bu baax di sant suñu ñaari waajur di wax ne ñu ngi baalu ak avant tout di baalu ak ko allo ma ne ñu ngi baalu ak bu baax baalu ak ñëpp ma ne maa ngi baalu ak képp ku fi teew muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw di leen jégaluwaat bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi tey chef du village Tivaouane Peulh muy Alaaji Buubu Sow di ci teg tey imam Alsan di ci teg imam Ka di nuyu tamit tey délégation bi nga xamante ne moom mooy Issa Dione nga xam ne tey moom mooy député bi nga xamante moom la ñu investir ci département de Tëngéej di nuyu tamit képp waaw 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 maa ngi jégaluwaat bu baax micro bi mu am problème di nuyu tamit kilifa yi fi nekk yëpp ku lim juum gis nañ tey suñu grand Pape Sène suñu papa Tafa Wade mu fi woon suñu papa Djibi Pouy mu ngi fa woon ak responsable ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi toog ci base bi di nuyu Khadim Lam gis naa ko gis naa Mame Thier sama grand gis naa tamit Léna Guèye di ko nuyu bu baax di sant tamit ku baax a baax sama yaay Tata Fatou kooku dama koy wax chaque jour politique boole wuñu maag doomam ñoo doon ànd kon tey suñu yaay ñu ngi lay sant di nuyu tamit Gaston Dieng nga xam ne tey allo Gaston Dieng mu bokk tey ci coalition tey parce que tamit Omar Diop président Omar Diop ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit El Hadj Cissé président El Hadj Cissé di nuyu tamit Ibrahima Sori Silla nga xam ne tamit ci coalition bi la bokk di nuyu képp ko te bokk nga ci coalition bi di beral loxo sama jigéen nag muy Ndey Soura jóge ba Dakar Plateau ndax gërëm tamit képp koo xamante ne ñun tamit dañoo yor mouvement national pour le développement du Sénégal. waaw di nuyu tamit di sant di gërëm mouvement bi nga xamante ne moom laa jiite mu nekk mouvement national pour le développement du Sénégal. di nuyu sénégalais yëpp nag ndax élection yi du élection locale élection nationale ak internationale
mooy élection yoo xamante ne dañoo soxla ay député assemblée nationale. di wax ne rek di woo Sénégalais yëpp ndax ñun suñu mouvement bi national la moo tax tey nga gis ñu jóge Dakar ñëw tey ku mel ne Ndeye Soura nga xamante ne dama koy wax fii pour waa Tivaouane Peulh commune bi xam ko moom Dakar Plateau la nekk ci liste lañ ko dugaloon mu nekk 2e position ñun ñoo dem Dakar pour jàppale président Abbas Fall pour mu gagné Dakar ñu dem dox ko ñu waxtaan ak moom ba moom ci boppam mu mujj def conférence de presse pour dem jàppale ku waa Pastef ci Dakar mooy ñu Abbas Fall ndax ñun bu ñuy jàppale dañuy jàppale national pour président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye pour ñu am majorité assemblée nationale loolu moo ñu tax a jóg li ñu tax a jóg mooy suñu réew ñun ay patriote lañu patriote nag mooy ku bëgg sa réew fonk sa réew xam sa réew loolu mooy patriote di ñaan nag ñu yaatal xol yi ñu raxas xol yi ñu xam ne tey Tivaouane Peulh ñàgg ñàkkurab commune bi kenn mënul dem bàyyi sa morom di sant tamit waa ñàgg di sant waa ñàkkurab di jiital waa ñàkkurab aw bitey ñu ngi lay sant waa ñàkkurab di sant tamit ami bitey ñàgg di leen sant di leen gërëm di sant cité yëpp mooy groupement yi nga xamante ne tey ñu ngi nekk sama gannaaw ñoo meer Lalla di nuyu groupement yëpp nag kulim duñ groupement yëpp ñu nekk sama gannaaw maa ngi sant di leen gërëm di nuyu jeunesse bi tamit jeunesse bi ndax sama xel dafa dal ba ma fi ñëwee sànq ay jeune laa fi fekk loolu moo dalal sama xel ndax jeune mooy yor réew ëllëg jeune mooy tabax réew kon nag ñuy sant jeunesse bi bu baax a baax di leen wax nag ñun duñ leen mos a war di leen wax ne tamit politique du métier il faut ñu xam ko ñun duñu ay politiciens mais acteurs de développement lañu dañuy liggéey pour suñu réew di liggéey suñu pour askan di liggéey pour suñu gox kon nañu moytu di yaakaar ñun ay politiciens yi esprit politicien ñun yoruñu ko il faut ñu xam ne esprit politicien yi nga xamante dañuy naxaate ñun bokkuñu ñun amuñu jotu nax kenn ndax ñun dañuy liggéey amuñu jot bay naxaate di leen sant nag yéen yi nga xamante ne di jiital ci sant bi tey Modou Gueye ñu ngi koy sant jeunes yi nga xamante ne tey ñooy ànd ak Souleymane di sant tamit Sock moom dañ koy beral sant ndax li tax ñu koy beral sant mooy Sock dafa engagé wu 0 franc ci Pastef muy dem ci moyen boppam di daj lu nekk ba tey yàlla def tey Sock ku sonn jëriñu nit bul ragal dara demal di nga dem ba am place wala nga dem ba jiite Tivaouane Peulh wala nga dem ba jiit naan ku bëgg dara Tivaouane Peulh da ngay jiite Sock ndax politique nit du yàqamti nekkal si sa yoon lu mu lëndëm di nga egg incha allahu rabbi di sant tamit ñi nga xamante ne tey ñooy jigéen yi nga xamante ne tey ñoo dëkk fii mooy ñoom buyo mooy fi ñu taxaw nii muy terrain central di sant yaayam tamit di sant tey jaari Ousso di sant tamit président Ousso Dia di ko woo ndax fii koñam la ñu jàppale lu Pastef El Hadj Ousso Dia di woo tamit suñu mag Boubacar Ka mu ñëw jàppale Pastef di woo ñi fi nekk yëpp di woo monsieur le maire mu ñëw jàppale Pastef di woo Cissé Ka di woo képp koo xamante ne yaa ngi ci commune Tivaouane Peulh Niaga ndax ñun demande yi dañoo soxla ñëpp Sock wax na ko léegi fii kenn mënul gagné élection yow kese coalition la ñu soxla fii nag kenn moomu fi Pastef kenn moomu ko Sénégal moom parti Pastef ndax sénégalais ñoo ci def seen alal ñun ñëpp dañ see def seen alal ku yaakaar ne yaa moom Pastef yaa ngi nax sa bopp Ousmane Sonko président Diomaye dañoo woote booloo woote Sénégal bu dal woote xol yu ànd pour ñu mën a am économie ci Sénégal ndax tey soo xoolee président Ousmane Sonko ak président Diomaye dañoo woo ñëpp ne leen kaay leen ñu liggéey Sénégal kaay leen ñu tabax Sénégal kon tey képp kuy siisaate da ngay sonn képp kuy siisaate da ngay sonn il faut nit ñi dëggaloon fii amul siis fii xam nga la moo fi am yaatal xol yi ñun force dañuy bokk loolu man maa ko wax ndax dañoo liggéey lu tax ñuy bokk kenn mënuñoo siis te kenn mënuñoo xoxotal nag ndax ñun ay doomu gaynde lañ ay doomu dëkk bi lañ te dañ fay liggéey loo xamante ne dañ fay war a nekk bokk bi gis nga ku dul joxe cër doo am cër lan moo tax man moo njëkk a wax Issa dama koy jox cër li tax ma koy jox cër tey mooy député bi moom la ñu investir ñun moom la ñuy gunge kon dañ koy taxloo nit nag doo ko jiital di ko fakastal président Issa ñu ngi lay ñaanal nga dem assemblée nationale yaa say ñooñ yi nga xamante ne tànn nañ leen pour nga teewal Tivaouane Peulh ñun nag dañ lay teg bët dañ lay jàppale waaye soo liggéeyul dañ lay sànni xeer
te dinañ ko dénoncer ndax ñun li ñu xam mooy képp ku ñu fal na nga liggéey da lay teg ba nag di lay sant di lay ñaanal nag suñu xol yàlla na nga dem nekk député loolu suñu xol lañ nga tibbee ndax ñun suñu ànd ak yow dañuy dem ba jeex ñun amuñu démisé te duñu soxoree kenn lépp lu nit am yàlla moo ko ko may kon nañu nangu ay ndogal nañu nangu ay ndogal di sant tamit Babacar Seck di ko santaat Babacar Seck ndax Babacar xamante nañ bu baax yàgg nañu gis naa taxawaay bu mu taxaw ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab di sant président El Hadj Cissé di ko santaat ndax gis nañ yàgg na sonn ci parti bi nga xamante ne mooy Pastef ba tey ñun ñëpp ñu ñëw bokk ci Pastef bokk bu ci Pastef mais ñu allié jàppale Pastef mais suñ ci waree bokk dinañ ci bokk te liñ ci jàpp te liñ ci bokk kenn mënu ci dara di sant ki nga xamante ne tey moom mooy Thiam di yor sécurité bi di sant sama sécurité bu baax a baax di sant Lamine Sow sama grand di ko sant bu baax di sant sécurité bi nga xamante ne ñoom ñooy sama sécurité di sant prophète gis naa ko ci gannaaw di sant tamit Amina Dramé sama jigéen sama sœur di sant tamit sama yaay Mama Dior di sant sama jigéen ñi nag bu ma leen fàtte ñoom leen na sow ñoom kooko ñoom arab ñooñu ñëpp xam nañ mag ñoom di leen sant képp ku ñu fàtte nag xamal ne nit moo mutul ku lim jiw mais am naa yéene lim ñëpp mu xam di sant président éleveurs yi Mouha Ndiaye président éleveur Sénégal Mouha Ndiaye gis naa la di la sant di la gërëm di sant tamit sama jigéen madame Mbaye gis naa la di sant ñëpp daal di gërëm di sant nag presse bi mooy presse bi nga xamante ne tey mooy presse locale bu commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab di sant Rhone gis naa seen taxawaay di sant sama xarit bi di leen sant di leen gërëm di gis nañ ni ngeen taxawee ci commune bi gis nañ ko gis nañ seen taxawaay di sant tamit sama géwél yi du ma leen mës a fàtte di sant di jiital sama géwél bi nga xamante ne mooy Khadim Mbaye di sant Khadim Mbaye ndax li tax may sant Khadim Mbaye mooy dañoo yàgg man ak moom ànd bi ñu ànd dara amul ba yàlla def teraanga am kon di lay sant di la gërëm di sant tamit Sayed Thiam ñu ngi lay sant ndax gis nañu depuis bi école ñu nekk ay xarit di ànd ñu nekk ay xale say maam ak suñu maam jóge loon pour ñëw ba fii kon ñun nekkul géer ak géwél ay mbokk deret lañu di sant Mané Gueye di sant képp géwél bu fi taxaw du ma jeexal nag te du ma nuyu samay mbokk deret mooy sama mbokk pël yi nga xamante ni ñoo bokk Tivaouane Peulh fii samay mbokk deret laa wax di sant sama mag Jaariyatu Fall gis naa ko di sant Soda gis naa sama mbokk pël yi gis naa ni ngeen ma jàppalee sama mbokk pël yi gis naa seen taxawaay Tivaouane Peulh si fii ci cosaan bi jarul sax na fiy campagne xam naa élection ñun ñëpp pël yëpp ñun la ñuy voté di leen sant gis naa seen taxawaay samay mbokk di sant tamit Maodo Roké nga xam ne di sant sama boy ñoom Alaji Mbaye ñoom Madiama di sant tamit Seck bu Waly Seck ndaanaan ñu ngi lay sant yàgg nga dégg samay xarit samay dëkkandoo ci Tivaouane Peulh maa ngi leen di nuyu maa ngi jiital nuyoo bi nag ñi nga xam ne ni ñooy kilifa Tivaouane Peulh village bi yëpp ma commencé ko ci ki nga xam ne ni moom mooy imam commencé ci chef de village commencé ko ci les autorités administratives waaye tamit di nuyu sama frère sama xarit muy Ifaka tey nag mbégte la ñu am ci fànn yu bari parce que yàlla dafa def nii si ni jëmm ji la ñu jiital ci li nga xam ne ni moom mooy département de Rufisque si ni jëmm ji la ñu jiital si li nga xam ne ni moom mooy département de Rufisque département de Rufisque nag ngeen xam ko muy 11 communes ci biir 11 communes yooyu mu am ci la commune de Tivaouane Peulh Niaga te ci 11 communes yooyu aussi on avait 34 candidats pour la députation maanaam pour ñuy déposer pour nekk député au niveau du département ci 34 candidats yooyu yàlla wërsëgal yàlla sutural
la commune de Tivaouane Peulh Niague ñu génnee ma man comme góor man mii taxaw fii di seen doom loolu nag dama jàpp ni du mbiru Issa Dione kese waaye mbiru Tivaouane Peulh Niague Niakoulrab yépp la en particulier mbiru képp ki nga xam ne ni projet Pastef soxal na la ñor na la jàppal ni lii sa mbir la waaye ba ñu ñëwee ba ci commune bi dañu am mbégte bu yaa ba nga xam ne ni romb na la ñu doon escompté mbégte boo xam ne romb na lañ doon escompté lañ doon xalaat tey bu ñu toogee ba am ay frères ay sœurs ku ci mel ni monsieur Babacar Seck ñàkk ñaan ku ci mel ni madame Aminata Dramé ñàkk ñaan ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen ña nga xam ne ni ñu ngi ci biir commune bi donc defe naa ni ñu ne dañuy soutenir la candidature de Issa Dione le coordonnateur de Pastef Tivaouane Peulh Niague loolu defe naa ni mbégte la waaye nag damay ñëw ci ku waral bés bi muy IFACA parce que yàlla def na ni élection présidentielle ba muy jege si dugal na ci loxoom Pastef am fi benn résultat ba nga xam ne résultat bu ñëpp di coow mu doon loo xam ne ni dañ ko ci sant bu baax a baax waaye di ci gërëm patriote yëpp nag parce que ñun Pastef lan la ñu gëm mooy le don de soi pour la patrie et ku wax le don de soi pour la patrie maanaam da ngay joxewu pour askan wi ku wax ni da ngay joxewu pour askan wi bu buggee ñëw dugg ci parti bi da ngay tàllal loxo askan wi te Pastef loolu lañ ko xamee te incha allahu rabbi IFA Pastef loolu lay doxee. beneen bi aussi may ñëw ci la nga xam ne moo waral bés bi aussi di ñaan tuuti liberté nag parce que maa ngi wax Cheikh Anta damay retourner damay pivoter bi dama doo pivoter mais bu ma taxawee nii rek je ne suis pas à l'aise foog ma dox pour wax ak la population de Tivaouane Peulh Niague ngeen may ma ko tuuti rek. waaw comme ñun ay talibé Sonko lañu foo ñu dox mën a libre pour mën a wax ak la population de Tivaouane Peulh Niague. la population de Tivaouane Peulh Niague man la seen doom Youngar Dione laa tudd mais ci samay xarit ak man ni àndandoo yoo xam ne ni miin nañ ma Issa Dione la ñuy wax. man nag yàlla dox ma suturaal université Cheikh Anta Diop laa génnee ma am la nga xam ne ni moom mooy sama master en droit des collectivités locales mais am sama master en ingénierie immobilière am sama licence en carrière judiciaire nekk huissier de justice nekk ci fi nga xam ne ni mooy département de Rufisque depuis pratiquement ma nekk huissier de justice nekk département de Rufisque depuis pratiquement plus de 12 ans maa ngi ci département bi di ci liggéey en qualité d'huissier de justice tey bu fekkee ne dañuy wax le département de Rufisque defe naa ne je suis la personne la mieux indiquée pour mën a wax ci département de Rufisque ndax Rufisque damay dugg cat ba cat département bi yàlla suturaal na ma ci côté boobu te boo gisee le choix du président Ousmane Sonko à ma personne et au niveau de la commune de Tivaouane Peulh Niague dama jàpp ni choix boobu du choix bu gratuit parce que lu tax moo ko loolu Tivaouane Peulh Niague muy Bounaba muy Sangalkam muy Bambilor muy Yène muy Diamniadio on a le même problème ban problème la ñu am mooy ñun ñëpp ñoo bokk jafe-jafe ndoxu teen laay naan ni yéen ndoxu teen laay sangoo ni yéen ndoxu teen la ñu toggee añ ni yéen li ngeen di dund moom laay dund seen jafe-jafe moom laay yóbbu assemblée nationale donc pour wax leen ni li ngeen di dund xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax la commune de Tivaouane Peulh Niague tali yu bon yi ñun ñëpp xam nañ ci dara waaye tamit li ëpp solo mooy suñu yaay yi suñu bàjjen yi suñu sœur yi gis nañu li ngeen di jànkonteel
parce que tey jigéen bu ci wan lor am na fa nga xam ne boo ko dëkkee si Tivaouane Peulh di nga am problème pour yegg si centre de santé bi amul poste de santé bi. Et au niveau de Tivaouane Peulh on doit dépasser li ñuy wax poste de santé centre de santé la ñu war a xool hôpital te incha allahu rabbi ñun danañ yegg foofu te incha allahu rabbi buñ toogee kanamu assemblée nationale danañ wax ni jàngatu Tivaouane Peulh jàngoroy Tivaouane Peulh yëpp dañ ko fa yóbbu. yemuñu ci jàngoroy Tivaouane Peulh kese parce que jàngoroy département bi yëpp la. Le département de Rufisque manque de tout tey li ngay problème bi ngay gis Diamniadio bi ngay gis Yène bi ngay gis Sébikotane moom mooy problème bi ngay gis Tivaouane Peulh mooy yoon yu xat yi ñàkk yoon ak la nga xam ne problème assainissement wala bu tawee mu inondé donc ci loolu defe naa ne je veux prendre l'engagement devant cette population pour wax leen ni incha allahu rabbi vous aurez un député digne un député ba nga xam ne ni incha allahu rabbi dana taxawal problème mu Tivaouane Peulh ñàkk waaye dana taxawal problème département de Rufisque waaye problème des 3C parce que li am solo mooy dañu war a fàttali ne ñun dañu nekk ci commune ba nga xam ne ni on a beaucoup de potentialité commune Tivaouane Peulh ñàkk lu mu am si potentialité mën naa ne néew na commune yu ko am Sénégal commune Tivaouane Peulh ñàkk ngay gis chaque samedi boo taxee rond-point mën na bi di nga gis kuy toxu si chaque samedi boo taxawee di nga gis kuy toxu si et pourquoi pas cette commune là ñu am considération ba ca war nañ ko mën a am te incha allah dinañ ko ami ji naka lañ koy ami ji nag ñun ñoo ko war a def moo tax may woo toute la population de Tivaouane Peulh ñàkk bàyyiwuma benn parti politique bàyyiwuma benn mbootaay bàyyiwuma kenn ka nga xam ne ni pratiquement yaa ngi ci activité yi nga xam ne war nga mën a voter maa ngi woo toute la population de la commune de Tivaouane Peulh ñàkk ñu voter la liste Pastef ndax lu tax ñuy voter la liste Pastef lu tax ñuy voter la liste Pastef laay wax le président Ousmane Sonko dafa jël doomu Tivaouane Peulh ñàkku rab ne kii nga xam ne ni mooy Younga Dione di Issa Dione bu ngeen ko gën a xamee moom laa jiital ci département de Tëngéej waa département de Tëngéej depuis 1960 amul kenn ka nga xam ne dëkkoo Tëngéej te di jiite liste bi man la ko yàlla jagleel ma jënd ba nga xam ne ma nekk ci commune yu périphérique yi ñëw jiite liste département de Tëngéej donc ma jàpp ni loolu sas ba nga xam ne dañ ko sas toute la population de la commune de Tivaouane Peulh ñàkk waaye sas ba nga xam ne dañ ko sas toute la population des 3C tey bëgg na fu mu toll nii bu ñu jógee fii muy ku ne muy autorité coutumière comme autorité administrative IFA bëgg naa tey incha allahu rabbi bu ñu jógee fii nga dox ci mag ñi ci ndaw ñi dox ci ñëpp ne leen Tivaouane Peulh ñàkk la ñu jiital yow la ñu jiital ndax Issa mooy Issa lii du sama intérêt man kese mais c'est un intérêt collectif ba nga xam ne c'est pour toute la communauté donc ci loolu daal laay woo toutes les populations di wax ni maa ngi jéggalu te kàddu xaw na gudd mais maa ngi gërëm suñu jigéen ñi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun di gërëm waa Pastef di gërëm ñi nga xam ne ni aussi ñu ngi apporter seen soutien surtout les alliés maa ngi leen gërëm bu baax a baax a baax a baax jërëjëf